Gaston Production, le Don King de l'arène sénégalaise nee na le 1er janvier Balla Gaye 2 à Boy Niang le face to face Guédiawaye Pikine waa Guédiawaye ne ñoo yor lamb ji waa Pikine ne ñoo fi teg tànk waa Guédiawaye ne Balla Gaye 2 ñoo la yabal Pikine dugal Pikine Balla Gaye 2 jaar Icotaf Balla Gaye 2 jaar Rue 10 Balla Gaye 2 jaar tali bu mag Balla Gaye 2 jaar tali bu bees gaay naan ko Balla Gaye 2 dinañ la tëbali gaay naan ko déet Balla Gaye 2 waa Boy Niang dàqi ko waa Ama Baldé dàqi ko ma ne le combat du 1er janvier. jërëjëf suñ mbokk internet yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaar mbokk yi ñu amaan mbégte yéen ñuy siiw seen site internet Gaston Production tey déplacé wu nan ñu ñëw fii Parcelles si Rock Énergie jël si fi ki nga xam ne benn espoir la ñu naa koy Ibou Ndiaye bu Diofior macha allah muy ndaanaan di bay waaram si biir làmb gis ngeen combat bi nga xam ne moom la ko mujjee bëre rent Dakar tëggoon combat bi macha allah fu la ca stadium Iba Mar Diop yaakaar naa ñaari combat yi mujj yëpp sax Ale ak Jimbo ak Pape Sarr ñoo tëgg combat mu ñëw wane boppam bu baax amaat victoire nekk si làmb di ci bay waaram nekk écurie bi nga xam ne mooy Rock Énergie écurie roi des arènes tey nag ñu dalal ko fas yéene waxtaan ak moom ci làmb ak ay potentiel adversaire am waaye fas yéene waxtaan ak moom en tant que bërekat nga xam ne dimanche bi ñu génn moo jël terrain gaal gi ci kaw ordinateur macha allah champion boobu dinañ waxtaan ci loolu aussi tamit dinañ waxtaan aussi tamit le 1er janvier Balla Gaye numéro 2 ak ki nga xam ne mooy Boy Niang numéro 2 en tant que bërekat nan la ko gisee dañ koy nuyu bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet yi bu ko defee ñu dugg si waxtaan wi ci fii ci Gaston Production maa ngi lay siyaare bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay. waaw ziar naa ko Modou Anta ginnaaw bu ñu santee yàgg ñu ngi jóge si yonte di sant suñu ñaari waajur di nga nuyu équipe bii nga ànd ak yëpp waaw di sant yàgg bu baax di kontaan si ñëw bi ngeen ñëw fii nii fekk ñu fi waaw ñëw écurie Rock Énergie fekk ñu fi ñun écurie Parcelles moo gañ nekk sax mais Parcelles gi yëpp benn ga xam nga dañuy contact suñu écurie di ñëw fii nii tamit dafa mbër am combat ñuy ñëw di si jàpp ñun ñëpp waaw moo tax tey ñu ñëw fii nii ngeen fekk ñu fi quoi. ci loo ne. waaw sant bu baax alhamdulilah. naka tey. waaw tey a ngi nii rek. tey a ngi nii rek. yaakaar naa ne dimanche bi passé yow yaa jël terrain gaal gi c'est la première fois nga wàcc ci saison bi parce que 2 octobre la ubbi wala c'est la deuxième fois wala. waaw c'est la première fois sama première sortie dimanche bi passé ga suñu borom sutura mu may ma ndam waaw di fekk di ñaanal di encourager Modou Faye ordinateur champion bu mag boobu nga xamante ne li ne si yaramam ak si bopp bi si bëre loolu suñu borom moo ko def ci moom ordinateur bu jóge woon bu tëddoon nga hôpital bu jug sax boo ko yëkkatee ba teg ko si làmb sax mun na koo jël waaw loolu suñu borom moo ko def ci moom quoi muy jàmbaar di ndaanaan xam nga di nit koo xamante ne ni référence nga waaw si bépp mbër buy tax ngemb quoi parce que borom jom nga te gaynde nga te bëgg na li muy def te gëm na ko waaw di ko encouragé di ko ñaanal suñu borom xam nga saison bu neex suñu borom suturaal ko si ba lépp lu si wërsëgam yàlla may ko si barke parce que ñun ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay ko si nekk da ngay ut loo yóbbu sa kër rek ak loo sutur loo. yan qualité nga gis ci moom ba waxal ko wax ju rafet ji. waaw nice Modou Faye ordinateur référence nga Modou Faye ordinateur du dugg si làmb ba def benn affaire buy tax nit xeeb ko. waaw moom dafa am respect du déggoo fi ordinateur moo saaga benn mbër si biir géew wala moo dóor moom li mu sekk ak yow mooy arbitre siffle mu bëre ak yow nga daan ko mbaa mu daan nga loolu bokk na si tax tamit xam nga amateurs yi gën ko jox cër gën ko bëgg te ñun ñii ñëpp tamit noonu lañ mel kenn mësuñoo gis ñu xeex wala ñu dóorante wala ñu def benn manque de respect buy tax nit xeeb nga si biir làmb waaw di ko gën a ñaanal suñu borom taxaw ko may ko jàmm may ko gudd fan ak wér parce que Modou Faye xam nga ndaanaan nga champion bu mag wallaahi azim waaw. macha allah am na solo yaakaar naa ba la ñëw ci say adversaire ak combat yi nga bëre ak sortie yi nga mujjee def le 1er janvier Gaston Production moo tëgg combat Boy Niang numéro 2 ak Balla Gaye xam naa ne sax 5 mars war nga. le 1er janvier Gaston moo tëgg combat Balla Gaye numéro 2 ak ki nga xamante ni mooy Boy Niang numéro 2 nan nga gisee ñaari 2 yi. waaw combat bu neex la ñaari champion yooyu muy Balla Gaye muy Boy Niang ñoom ñaar ñëpp xam nga di ñaanal suñu borom may leen jàmm ba jour combat ba ñu mën a remplir seen contrat parce que tey ku xam Balla Gaye 2 xam ne borom jom nga xam nga gaynde ga waaw Boy Niang tamit xam nga waaw moom imposé na boppam ba bokk waaw kon combat boobu combat bu neex lay doon quoi mais ñoom ñaar ñëpp daal bu ci kenn naagu waaw bu ci kenn naagu parce que des fois mun nga signature ak mbër gis ko mu ñëw signature bi nga xeeb ko waaw nga wax ko wax yoo xamante ne wala nga jëfanteeg moom jëfante goo xamante ne da koy yokk jom bu demee ba toog
même bu doon day entraîné ba dee sax wala lépp lu mënoon di def da koy def bu dee mbër mu am jom waaw mais sama combat maak Pape Yékini dafa taxaw ne ma dinaa ko duma dinaa ko daan waaw ma ne ko waa baax na amu programme waaw ñu dem waaj ak suñuy mbokk jaar fi ñu war a jaar yëpp entraîné yokk suñu kattan yokk lépp ñëw taxaw bëreeg moom daan ko. combat boobu dóor mu daanu mën na ci am. waaw combat boobu nag man gaw ma mu am dóor mu daanu quoi. man gaw ma mu am dóor mu daanu parce que balaa moo am dóor mu daanu ñaari mbër yi taxaw jëxaat tax ma Boy Niang duy taxaw Boy Niang day dem yeeg Balla Gaye rek waaw man xam naa ne Boy Niang Balla Gaye bu jéemee dox ci kawam dina koy jéem a déplacé wu pour daw sàcc ko jéem a jàppante moom wureeg moom daan ko. waaw mais du koy xeex taxaw naan day xeex ak Balla Gaye. waaw door mu daanu ci bëre ba mi-temps nag. waaw non bëre ba mi-temps moom góob moom mu ñu yegg fa. parce que 10 minutes yi daa yomb de. waaw 10 minutes yi moom mais Balla Gaye moom góob moom mu bëre ba mi-temps quoi parce que Omar Sakho moom day ñëw rek. waaw day ñëw rek ngeen dagante benn yoon nga am bu jeex. waaw. macha allah am na solo kii ko tëgg aussi tamit lan nga koy wax yaakaar naa ne tamit war naa tëgg sa. waaw Père Gaston ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. muy paa bu baax xam nga di dundal làmb di jàppale jeunes yi xam nga muy koo xamante ne ni référence ga waaw ñu koy ñaan nag ñun tamit mu gëstuñu quoi parce que xam nga rek ay mbëru gox gañ nekk ay mbëru dëkk. juddoo Parcelles yaroo fi màggee fi xam nga am ay soppe. yaa ngi dégg nekk ay mbëru région tamit dëkk si région de Fatick bu ñu jógee xam nga waa Fatick jóg waa Diofior jóg xam nga waa Fimela jóg waaw di nuyu waage au passage ñi nga xamante ne ñoo siy jàpp saa su ma amee combat bii siy jógee Fimela ak Diofior yëpp muy monsieur le maire yu si Diom xam nga ak doomam bu góor maam waagi Diom maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm parce que su ma amee combat ay ñoom Karim Sène yu si Diom xam nga bii si dañuy jógee foofu te ñooñu ak Kéba Kanté Kéba Kanté ñu ngi koy sant ñooñu ñëpp dañuy jàpp oto yi di jógee foofu noonu di ñëw waa suñu ñëwee fekk si tamit waa Parcelles gars yi def mobilisation dem parce que ku gis sama ñaari combat yëpp passé xam nga mobilisation bi ma fa def waaw moo tax xam nga waa RNTK tamit boo bëggee ñu may uta adversaire mais ñun dañoo naqaree uta adversaire parce que mbër muy compétir duñ sawar si yow. ko mel ne ñan fi mu ne am na say morom yi fi ne. waaw mais am na samay morom yi fi ne mooy ki ma nga doon wax rek. waaw Jordan man dama bëgg mu may ma. bàyyi Jordan. non Jordan mënu ma koo bàyyi. la Jordan da ak ay ci luur. waaw moo tax nag ma bëgg ko Jordan damaa bëgg. jël Forza Maxari Mbeng. déggoo ma ay ñoom Saa Kajoor. ñoom xaw na leen rey. ay Boy Naar. barki Seydina Mohamed ñëpp la daan. Santa ñing ñoom ñëpp gis naa ko mook Forza barki dem rek maa ngi koy seet xanaa ma Jordan instant bi commencé naa seetaan ay combat am parce que yaakaar naa ne maak moom dinañ bëri tas dina ma may chance ko non Jordan moom bi gaay wagaay taagaay bu ñu yaaga mayee gudd fan ak wér xanaa mu bàyyi mais man dama gis sama bëri ak moom suñu taxawaay ak waaw mu neex mu daw dóor ma xam nga ma daw dóor mu jàpp ñu jixaat bëree ba ay ponkal yu daanu loogaa namm si moom quoi mais nag xam nga muy jantal grand di ku baax di koo xamante ne nii gis nga lamb jigéen gi segam ay Lac de Guiers moo dem ba bëgg a may ba war a bëre Siteu lamb jigéen gi Jordan amatul ay bëre naa 20 combats ay bëre nga ay 6 combats yooyu waaw léegi promoteurs yi li ñuy def mooy indi na nga mobiliser ñëw andi mbooloo ñëw def fulla ak fayda animé yëngal indi cosaan te xam nga ne Ibou Ndiaye bu ñëwee rek su taxawee su dugg si Ibou Ndiaye ak Ibou Ndiaye bu taxaw si biir làmb rek da ngay xam ne mbër dugg si na waaw bu dul Jordan nag xam nga yeneen gars yi champion yëpp ñu ngi fi ay ñoom Cobra waaw Cobra ak yeneen gars yi daal waaw làmb ji daal xam nga bàyyiwuñ si kenn ñun ku ñu waaw Sococim ak ñëpp waaw Sococim bu Tëngéej bëgg naa Sococim parce que ñun ñëpp ay adversaire lañ te imagine toi Sococim ñaata at bëréewul te ba compétir oo bëréewoo mbapat xam nga te tey am na mbër yoo xamante ne nii tey xam nga amoo lu dul làmb yow taxawagoo bàyyi mais jëgal avance nga bëree mun si investir mun si am dara mais am na mbër yoo xamante ne jaral na leen mun nga leen indi tey 2 millions jox leen ko duñ ko jaral na leen sax ñu bañ a am lu ñu reeree mais duñ jël mbër moom mais pour lan ragal a daanu mais li mbër moom di def boo ko defee soo ñëwee suñu borom mun na ko suturaal muy entraînement ak dugg say mbokk nga ñaan làmb nga rek DJ bëgg naa ko DJ man ak moom combat bu neex la combat boobu noonu dafa neex te temps yee daaw maa ngi ko doon gis sax mu commencé di wàcc si mbapati di compétir te moom tamit ñaata at bëriwul waaw xam nga perte temps ga te tey bu ñëwee bëreeg Ibou Ndiaye dina si feeñaat xam nga Père Gaston xam nga ñu ngi koy tàggal waxo ñu utal nu adversaire tëgg xam naa ne moom Gaston moom ku mu ci woo moom di nga bëre moom nga toog ba gis sa téléphone sonné Père Gaston woo nga naka sa combat yaag diw gaa soxla moom force da ngay bëre
waaw. jërëjëf looy tàggoo. waaw di sant yàlla di jóge si yonent bi rek xam nga di jéggagu ñëpp di béggee képp kuy béggee Ibou Ndiaye di nuyu suma mbokku séeréer yi foog nga séeréer mi sim naa nu na paax xam nga di nuyu suma waa dëkk waa Diofior di nuyu waa Parcelles 1 ba 26 xam nga di nuyu suma grand yi may jàppale suma fans kër bi yëpp maa ngi di nuyu suma grand Jogo Baas maam waa gi Joom maa ngi koy nuyu bu baax a baax doomu yu si Joom xam nga di nuyu suma mbokk yi suñu waa kër maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp di béggee képp kuy béggee Ibou Ndiaye maa ngay nuyu bu baax a baax a baax a baax jërëjëf. macha allah mbokk yi mi ngi noonu tey fii lañ doxantu si woon jël Ibou Ndiaye bu écurie Parcelles mbooloo yaakaar naa ne ca Maam Lees la nekk macha allah tey ñu jël si ko amal ak moom waxtaan bu yaatoo yaatu si carrière am aussi tamit dégg ngeen li mu wax si combat Balla Gaye numéro 2 ak Boy Niang ak adversaire yi nga xam ne wax na ko pour bëre ak ñoom mbokk yi loolu la woon di leen dox dig daje ba beneen yoon ci Gaston Production jërëjëf. Gaston Production, le Don King de l'arène sénégalaise nee na le 1er janvier Balla Gaye 2 à Boy Niang le face to face Guédiawaye Pikine waa Guédiawaye ne ñoo yor lamb ji waa Pikine ne ñoo fi teg tànk waa Guédiawaye ne Balla Gaye 2 ñoo la yabal Pikine dugal Pikine Balla Gaye 2 jaar Icotaf Balla Gaye 2 jaar Rue 10 Balla Gaye 2 jaar tali bu mag Balla Gaye 2 jaar tali bu bees gaay yi naan ko Balla Gaye 2 dinañ la tëbali gaay yi naan ko déet Balla Gaye 2 waa Boy Niang dàqi ko waa Ama Baldé dàqi ko ma ne le combat du 1er janvier